Batista Kaolack Ndangaan wala ne doomu Pikine bi ndeysaan xam ne mooy Seva Bambougar Batista jàpp na Seva jàpp na El Capo bëri nañ 10 minutes de combat dañ leen may 3 minutes pour départager leen Batista 2 Seva ndeysaan Seva Batista Batista Seva ben avertissement la am combat El Capo dugal pour am ñaari avertissement dugal El Capo ñu ñëw ci combat ba combat ba Double daw na jël ko Double jagle daan na El Capo ndeysaan Double daan na El Capo Double en finale waaw Double jagle daan na El Capo aca Batista 2 ak Seva General TV